asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. suñu mbokk yi jullit yu baax yi, suñu mbokk yu tedd yi ñu bokkal jataay bi, ginnaaw bu ñu santee yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñuy ndokkeel suñu bopp di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi ñu bokk ak yéen, di ñaan suñu boroom mu defal ñu ko jataayu yiw, defal ñu ko jataayu barke, def ko jataay bu am njariñ ci suñu dund tey ak suñu yiw ëllëg. ñuy ziyaare suñu bopp suñu kilifa yu baax yi nekk ci jataay bi, comme ni ko Baye Fall limee léegi, ñu kilifa yoo xam ne dañ leen di sagoo, di ñaan suñu boroom mu yàggal leen fi, defal leen wér ak jàmm, te mottali leen seeni yéene ci askan wi ak ci toolu Serigne Touba bi. di sant bu baax kuréel bi nga xam ne ñoom lañ fi wuyu si tey, muy daayiratu wa kaana xaqan ci njiitul Serigne Dame Ndiaye ak ñi mu ko àndal ñëpp, di leen ndokkeel di leen ñaanal mboolem yëngutu yi ñu def yëpp ñu daje ci ak ngërëmul sëriñ bi. di jaarale suñu nuyoo ci kilifa dëkk bi, ñu tegee nuyoo bi ci loxo xalifa jeey dana mën a yóbbaale kilifa yi ci dëkk bi yëpp ci kàddu kilifa gi. ñaan suñu borom yokk ko wér, doole ko kàttan, te dëgëral njaboot gi ci ginnaawam ba mën a taxawal ay yéeneem ci dëkk bi yëpp. di am mbégte bu baax fekkewaat jataay bi, yàlla mayoon nañu tawfiix ñu fekke woon ko daaw, ren mu defal ñu tawfiixam ñu fekkewaat ko ren. lépp di jataayu yiw rek. ku ne xam ne daaw ci waxtu wii suñu bokk yu baax yi lañ dara jaale woon bis bi muy sëriñ Maam Balla, xalifaam toog nii sëriñ Abdou Lahad, koy ñaanal suñu borom yokk ko wér doole ko kàttan. ren ñu dara jaale ko sëriñ Cheikh Assawalo, njabootu sëriñ Cheikh Assawalo ñëw toog nii ci kilifteefu sëriñ Fadil Mbacke. bu ngeen xoolee ni jataay bi demee ren ak ni mu demee woon daaw day mel ni amutu wuute. loolu nag yaakaar naa dana am lu bari lu ngeen ci war a jànge, lu ngeen ci war a xamee. day mel ne kon ñi ngeen woowoon daaw rek ñun ngeen woowaat ren. lu tax mu junj loolu nag, waxtaan wi dañoo sàkk woon mu jëm ci ak mbokk ak nees ko war a dundee, ak lan mooy àq yi nga xam ne mbokk mu ne amee na ko sa moroom. kon day mel ni jataay bii moom kilifa yi ñoom firi nañ thème bi ngeen bëgg a waxtaane, ndax yàlla nag mbokk yi nga xam ne ñoo ko sàkk ñoom ñu mën a dégg loolu nga xam ne moom la ñuy laaj. comme ni ñu ko sàkkoo, ku ñu xam ne lislaam dafa fonk lool ak jëflante, santaane bu baax tamit ñuy rafetal jëflante boobu. suñu borom subhanahu wa taala ci ak xereñam mu xam ne mënoon na sax bind rek nit ñi bàyyi leen noonu, kenn ko ne seet koo mën a lëkkalool, waaye nag da leen a séddale ci ay kuréel, séddale leen ci ay famille, ay giir, comme ni mu ko jàngalee ci alquran. wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. dafa wax ne da leen a ñu bindee ba noppi dañoo def ay famille. shu'ub mooy ay population, comme ni ngay waxee ne waa Amérique, ni waa Afrique,
ñu waa Asie population yooyu wala nga ne sénégalais wala nga ne américain wala nga ne français noonu mu amee ay peuple suñu borom noonu la bindeewaat ci biir nag ay giir ay famille Njéey famille bu sant Siise famille yu sant Buso famille yu sant Mbàkke noonu la ko séddalewaat waaye ci biir séddale googu suñu borom wax ñu ne li tax ma def ko muy dama bëgg ngeen xamante ak taaruf dama bëgg ngeen xamante ndax ci ginnaaw xamante ci la lépp nekk xamante moom ci ginnaaw xamante ci la lépp nekk ci la jëriñante nekk ci la lorante ci lay nekk léeg-léeg kon nag dana baax ñu xam ne yàlla lim ñu sant li ci jiitu mooy xamante dafa war a am ba noppi waaye ci biir bu ñuy tàmbali ci foofu dañuy njëkk ci xamal nit ki ne mbokk gi koy suñ borom di sant ci diggam ak moroomum nitam mooy mu fexe ko mbokkoo fillaahi al uxuwa fillaahi mbokkoo ko ci diggam ak boroomam xam na bu ko mbokkoo ci diggam ak boroomam am na ay àq yu ko war ci moom en tant que nit maanaam nit ak nit am na lu suñ boroom santaane ci seen diggante ci ay jëflante loolu nag la cay gunge nit ki la ca jiitu mooy an niyatu saaliha mu am yéene ju sell ci jàpp gi muy jàpp kii ngir mu nekk def ko mbokk mu am ci yéene ju sell ci fas ku yéene dimbandikoo ci mbirum diineem ak mbirum àddunaam maanaam doon koo xam ne day joxanteeg moom loxo dimbandikoonte ak moom ci àddunaam defar ci àllaaxiraam yéene ju sell jooju moom la alxuraan di junj naan na ngeen xam ne al muminuuna ixwatun innamal muminuuna ixwatun jullit ñépp ay mbokk lañ boo waxee ne jullit ñi ay mbokk lañ nag am na feneen foo xam ne dafa wax ne ba aaya bay daal dane fa asbaxtum bi ni'matihi ixwaanan maanaam suñu borom ci ay xéewalam da leen def ngeen mujj doon ay mbokk loolu ma nga tàmbaleen ca gaa yi biñ nekkee biñ gëmagul yàlla leen séparé woon ak biñ demee ba gëm yàlla leen war a boolewaat lan la ndax ñàkk a gëm yàlla day séparé ay nit boo jëlee nit ki en tant que nit koo xam ne suñu borom moo la sant ci moom nga taxawu ko taxawaayu nit ak nit ba noppi dafa am beneen nag joxoñ ba la suñu borom joxoñ ci nga bàyyi xel ci ki nekk ab jullit ak ki nekkul ab jullit ndax ki nga xam ne nekkul ab jullit dafa am fu la lislaam di yemloo ci moom par rapport ak ki nga xam ne dafa nekk ab jullit comme yow dafa am loolu lislaam sant ci moom lu muy xaar ci yow moo tax suñu borom tuddee ixwaanu imaaniya googu imaan googu suñu borom tuddee ko ni'ma mu nekk xéewal goo xam ne suñu borom da leen ko tawfiixal kon xéewal la goo xam ne nit ki war na koo xéewloo fexe ba dund ko jariñoo ko moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di ñu wax ne bu ngeen ni bëgg nit na ngeen ko sopp ngir ne dafa am ak ngëm yàlla gu ne ci moom dafa gëm yàlla bu ngeen ni bañ nit tamit na ngeen ko bañ ngir ne dafa weddi yàlla wa ahbibil mu'mina lil imaani wa tubxidil kaafira lil kufraani wan ñu ne kon foofu bu fekkee nit ki da nga ko bëgg ngir gëm yàlla gi nekk ci moom loolu dana tax bëgg googu nga ko bëgg du yomba xajam du yomba dindi ndax bëgg gi bu fekkee ne dafa sell ngir jëmmi suñu borom rek dara du ko dindi imaan googu fii ak ma nga fa rek bëgg googu dafay nekk te day mën a dëggu ndax dañuy wax ne mbir mu nekk bu amee xarat maanaam bu amee dara loo xam ne moo tax nga bëgg loolu fa nekkoon bu fa jógewul rek bëgg ga mën naa sax waaye bu fa jógee rek bëgg ga mën naa wàññi loolu dana feeñ ci biir waxtaan bi insha Allah kon daal ñu xam ne nit dafa war a bëgg mbokkam bëgg gu dëggu ci xolam bëgg goo xam ne da koy bëgg ngir jëmmi yàlla mi leen boole imaan googu gëm yàlla gi ne seen diggante bañ koo bëgg nag ngir alxaraaba maanaam dañoo am luñ bokk bañ ko bëgg ngir ne dañoo bokk benn
dañoo bokk benn activité bu ñu seq dañoo bokk def commerce wala dañoo bokk def maçon wala dañoo bokk def menuisier wala yu mel noonu waaye danga koy bëgg ngir jëmmi yàlla mi leen boole leen imaan boobu nga xam ne moo leen lëkkal ndax dañuy wax ne bu fekkee dafa am lu tax nga bëgg nit ki loolu bu dañee rek mën naa jur mbëggeel gi wàññi ko buñ ko xoolee mën nañ ko jàngat bu baax ci li ñuy wooye ay star tey star yi ñi nga xam ne dañuy siiw ci dara buñ siiwee ci dara bu ngeen di xool fans yi leen doon topp yépp buñ demee ba seen carrière jeex fans yooyu yépp lu duñ leen gis da ngay dégg ak ñaan ba mu ciy toll am na ku ñuy wax ne ci lam doon yëgutu jamono ba mu ciy toll dëgg bu mosaan a génn dem Sandaga mooy raw président bu génn dem Sandaga nga xam ne maanaam moom wax nañ ne sama benn bis boo xam ne génn na président mënut a jàll loolu yaakaar naa mag ñi ne fii xam histoire xam nañ ci wér am na koo xam ne tolloon na ci xew génn Sandaga président génn mënut a jàll te kooka dem mooy dem na ba bu ñëwee Touba gi benn nit du ko topp benn xale du ko topp kon loolu day waral ne day wane ne lii tax ngay bëgg nit ki na doon ngir yàlla rek imaan gi yàlla def seen xol mu lëkkale leen loolu rek moo war a dëggu ci bëgg nit loolu nag mooy loo xam ne dafa jóg mukk mooy tax gëm googu noonu mën a doon gëm gu sax gëm gu dëggu waaye bu fekkee da nga ko bëgg ngir daa xew wala ngir da nga ko bëgg ngir daa doon gone gu toll ci jamonoom kooku bu jamonoom weesoo rek dana la jéppi nga jéppi ko ndax day bëgg nga wéy di ko bëgg te yow it du doo ko mën a bëgg ndax da ngay seeti keneen koy bëggaat loolu moo tax suñ borom di bëgg ñuy bëggante ngir jëmmam rek yonent bi alayhi salaatu wassalaam dañoo wax ne al imaanu mooy al muwaalaatu fillaahi wal muaadaatu fillaahi da ngeen di jàppante bëggante ci jëmmi yàlla rek moo leen di boole waaye jëmmi yàlla moomu it moo leen teqale nga xam ne nit ki leen boole muy jëmmi yàlla jooju saa bu nekkatul ca moom rek da ngeen di mën a teqale ko buñ jàngee histoire danañ dégg ci yenn nettalikati xadiis yi ñu wax ne Abu Ubaydata kenn ci saxaaba yi am na ci ñenn muhaddisuun ñu nettali ne moo rey baayam donte am na ñu ko weddi am na ñu sax ñu wax ne dañoo dàq wéru xadiis bi comme classe sama gars yi ñoom suñu motaar ñi dañuy topp xadiis yi fi ni boo bero woon ak moom mooy àll xadiis wérut ak yooyu waaye am na ñu ne moo rey baayam ci ab xare te la leen teqale rek mooy ñàkk gëm yàlla mu nekk ci kuréelu jullit ñi baayam ne ci kuréelu yéefar yi ñu ne bañ dajee da koo rey loolu day wane rek ne yàlla rek mooy li war a dëggu ci bu jokkale ñaari nit mooy li nga xam ne bu leen jokkalee dara du fa nekkaat bu fa jógee rek ne moom wari suta seetaat dara ci diggante ma loolu moo tax Sëriñ Tuubaa dañuy juñ ci bayit woowu naan na ngeen bëgg nit ngir gëm yàlla gi ne ci moom waaye bu ngeen koy bàyyi na ngeen ko bàyyi ngir weddi yàlla ga dajaa teg sax ne doonte jullit bi daa doon ko mën a tooñ ba mel ne nangam waaye du tee yow da nga ko bëgg ngir la fa nekk rek muy gëm yàlla googu mu ne tamit doonte yéefar bi daa bari njariñ lool yor xaalis man laa jariñ lool waaye na nga xam ne daa am lu leen teqale muy ñàkk gëm yàlla googu noonu loolu nag bu ñu ko jàngatee day gis day mel ne contraire bi léegi mooy am jamono ji léegi day mel ne ki am njariñ moom amul sikk ak lu mën a doon rek day jàpp ne ki am njariñ amul sikk am na sax mag mu doon wax ne léegi booy wut soxna ci barab man nañuy xool ba xam loo doon ak noo doonee waaye bu fekkee ne ab kaafir la maanaam benn tubaab la bu jógee fa la ñëw nga xam ne gëmut Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax gars yi du duñ xool ci moom lu mu doon waaye lam yor rek la ñuy xool len yàlla musal ci loolu moo tax nag ñu bëgg kon wane ne ñun jullit ñi li ñuy boole mooy suñ borom moo ñu war a boole tey suñ borom rek moo ñu war a tàqale bokk na ci yi nga xamante ni ay àq la wala ay aadaab la ci diggante ak uxuwa
ñaar ñu séq ak bokk yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle ko mooy al ixbaarul aq bi mahabbatihi fillah mooy nit ki bu fekkee yàlla dafa def nga am cofeel ci moom ngir jëmmi yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam day santaane nga wax ko ba mu dégg ko wax na isa ahaba ahadukum aqaahu falyuallimhu annahu yuhibbuhu ku ci bëggati sa mbokk na nga ko eggee yëgal ko ne ko da ngaa am cofeel ci moom da nga koo bëgg muy ñu ne nag loolu nag borom xam yëpp gis ne dafa nekk bunt bu xaw a jafe am na benn xadis boo xam ne dafa wax ne fal yaatihi fii mansilihi fal yuxbirhu annahu yuhibbuhu lillahi na ko dem seeti ko këram wax ko ne ko am na cofeel gu dox diggam ak moom ngir jëmmi yàlla da koo sopp ngir jëmmi yàlla waaye nag mu doon lu jafe lool rawatina suñ jamono jii eggee nit wax ko ne ko da nga koo bëgg ngir jëmmi yàlla dafa doon lu xaw a jafe waaye ñëpp nag boroom xam-xam yi xeltukat yëpp dañu maase ci ne bokk na ci li gën a gaaw ci jeexital ci ak cofeel ji diggante ñaari nit loolu moom lu nit dëgër lu doy waar boo ko defee yaakaar naa xolam dana ubbi ko moom dana am cofeel gu am ci yow moom tamit bu amee ndimbal suñ borom moo tax bëgg gu wér dafa jafe loolu moo tax islaam di ci insisté bu baax loolu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam it di ko santaane noonu bëgg nga nit kii di ko egge ki nga xam ne dox na digganteem ak moom bu ñuy xool ci njàngaleem sëriñ bi loolu moo ko daloon ci diggam ak yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam gis nañ ay bayitam yi muy wax naan li ko yóbbe woon ci di tagg yonent bi mooy bëgg ko xubbu zaatihi bëgg jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ñaari bayit yoo xam ne bokkuñ tëggin waaye yëpp loolu lay wane daani ak ñaari daani yëpp li ixdaami nabi ak ila madahi nabi yëpp xubbu zaatihi la koy daanele wane ne cofeel gu dëgg gu amoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko yóbbe woon ci di ko tagg ak di ko liggéeyal waaye nag moom sëriñ bi jëmam mu jàngal ñu wax ñu rek ne loolu leen lislaam di sant muy bëggante googu ngir jëmmi yàlla ak xaritoo ngir jëmmi yàlla na ngeen xam ne lu jafe la te it bëreetut mbokk mu dëggu ak xarit bu dëggu lu jafe la bëreetut wala aqu xaqat wal xalilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa nee na mbokk dëgg-dëgg ak xarit dëgg na ngeen xam ne luy néew rek moo ko gën a néew moom bëreetut daanaka may naa xaw a wax ne rek xam nga lu amatul moom daa yëmbuta wax waaye daanaka daal mooy loolu daa cee teg ne nag sa mbokk dëgg ma jàngal leen nan ngeen koy xamee ki nga xam ne mbokk mu dëggu sa digganteeg moom mooy koo xam ne loo nekk boo geesoo gis ko sa wet loo nekk rek mu nekk ci ak yow bi may tàmbali jotaay bi yaakaar naa bu ñu xoolee ci mbokk yi ci kaw danañ gis ne lu waay nekk rek boo geesoo gis morom bi ci wet ga kon yéen waaye daayira Wakana Haqqan ab bind gi noonu ci yéen ku ne xam ne ne ci suñ mbokk yi nii kenn ku ci nekk ci ñoom lu mu nekk rek nga gis morom ji ñëw taxaw ci wetam ak lu mu doon rek loolu la Sëriñ Tuubaa ne loolu mooy ak mbokk dëgg man ne axaakal xaqa man yasaa mahak mooy ki nga xam ne loo nekk mu nekk ci ak yow daa tey teg na mooy ki nga xam ne wa man yadur nafsahu li yanfaa ki nga xam ne it da koy jaral sax léeg-léeg moom mu gaañ boppam mu def loo xam ne arrangé wu ko ngir yow ngir sa njariñul bopp yow bari na lool ñoo xam ne mën nañoo am ak mbokkoo amuk ànd ak xaritoo waaye léeg-léeg da ngay dégg sax wolof yi di ko wax muy baat bu yàqu sama bopp ma la gënal du bañ naa la parce que wolof dañ koy wax far nga xam ne moom xaaxida wolof la moom xaaxida wolof yi la boo xam ne sama bopp ma la gënal du bañ naa la nit la gaa yi wax te mooy lislaam de santaaniwul loolu lislaam dalay sant moom yow ngay lor sa bopp ngir sa mbokk mi mën a jariñu moo tax ku ko natt sa bopp rek xool léeg-léeg nga ñaar nit jëflante dañ dem ba mu yàgg rek kenn ki taxaw saa nag am na loo xam ne moom du moo ko def naa nga daal taxaw nga am bu gisatul boppam rek ci mbir yi mën naa taxaw wax na it tamit ne mooy koo xam ne bu jamono
indee jafe-jafe ci yow moom day def ay effort seet lépp lu mën a indi ba yow nga génn situation ba nga nekk moom da koy def bu dee lu mu denc lu mën a génne ngir sowee yow situation bi nga nar a dund da koy def bu dee xam-xam da koy génne bu dee ak jot da ko ciy def lépp da koy def mën naa joxe boppam ngir rek yow nga génn situation bi nga nekk. loolu nag ku ne ci ñun mën na koo natt ci mbokkam wala man nattu ko ci ab xaritam bi mu jàpp ne xaritam la ku ne mën nga koo natt ci sa xarit bi nga jàpp ne sa xarit la nga xool ba xam est-ce que am na bis boo xam ne def na benn sacrifice ci boppam ngir yow mu leer la ne lii moom amu ci benn intérêt bu ciy delluwaat ci moom lépp yaa tax mu def ko. Sëriñ Tuubaa nee na kooku mooy mbokk waaye nag mu daaneele ko bu wax joo xam ne mooy la tënk wax jëpp daan ne xultu ba man yokk fil xanaa li yar famak daan ne man nag li ma ciy wax mooy la ca gën a mat mooy ki nga xam ne dalay nëbbal say ñaawteef ngir yëkkati la yow nga xam ne benn satru boobu rek benn satru bayit boobu wala xàbbu boobu buñ ko xoolee daanaka mën naa firi fi jamono toll tey ku ne xam ne fi jamono toll léegi moom mooy contraire léegi mooy bu ñuy tasee nañuy nuyoonte nuyoo dafa bokk ci àq yi nga xam ne julli ñi dañ koo ameelante kenn ku ne danga ko war a jox sa moroom bokk na ci buñ la wooyee ci barab boo xam ne ak mooy yàlla nekk fa nga wuyu ji loolu àq la joo xam ne jullit bu ne da ko ameel mbokkum jullitam ku mel ne jotaayub tey jii nii waa kër Cheikh S.Saliou islaam moo leen sant ne leen bu leen waa daayira wa kaana xaqan wooyee jug leen ngeen wuyu ji leen loolu lislaam moo leen ko sant suñuñ ko bañ bu fekkee ne dañ ne ñoom lislaam lañ fi nekkal laa wax de suñu ñoo bañ ñu woo leen ci lislaam te wuyu jiwuñ xanaa kay la ñu bañ mooy jataay ba lu ñu araam ma nekk fa maanaam lu suñu borom tere nekk jataay ba te ñoom mënuñ koo dindi buñ ko mënee dindi sax dañuy dem dindi ko waaye buñ ko mënta dindi nag la ñuy wax am nañ droit bañ a dem jataay boobu moo tax kon wuyu ji ab woote dafa bokk ci àq yi ab jullit ameel mbokkum jullitam yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuhyikum bu fekkee ne gëm yàlla gi yoon na bu leen wooyee ci suñ borom na ngeen dem wuyu ji loolu rek mooy tënk bi ñetteelu mooy an nasiha sa mbokkum jullit dafa am ci yow àq bu sàkkoo ci yow ay conseil maanaam comme nag maa ngi bëgg a dugg fa ma doon wax léegi sax maanaam bu sàkkoo ci yow laabire na nga ko laabire yow it la nga xam ci mbir moomu mu sàkku ci yow maanaam bu ñëwee ci yow laaj la xalaat ci mbir moo xam ne da cay dugg na nga ko ca laabire xalaat ba gën a rafet ci sa xel wala ba nga jàpp ne yow bu doon yow da noonu nga cay doxee fan six lahu waaye nag mu bañ a doon koo xam ne da nga koy def ba noppi daal ciy teg lu ñuy wooyee ma inna maanaam nañ ciy boole nag naan sa waay de ñëw na ci man nee naa ko lii laa ko conseil nangam na yow daal bu nit ñëwee ci yow laaj la xalaat ci mbir islaam moo la sant ne na nga ko ci wax lay dëgg ci yow la nga xam ne bu doon yow da nga ca tax noonu nga cay doxee wala noonu nga cay taxawee wala loola nga cay wax mu nekk loo xam ne yi nag islaam da ko loolu bu ko islaam waxee day jubloo wane ne kon nit bu mu doon koo xam ne day def istibdaad bir ra'yi maanaam bu mu jàpp ne xelum boppam da ko war a doy ci lépp la sama turandoo waxoon rek sëñ Abdou Lahad mu ne woon saa bu ma juumee rek na ngeen xam ne mbooloo juum na waaye foofu la ab julli war a nekk booy juum na mbooloo juum lépp looy def rek nañ cay diisoo nag ñaari mbir lay doon da nga ñàkk am xalaat ci mbir mii nga war a def wala lii nga war a wax nga cay diisoog ay nit ñoo xam ne jàpp nga ne seen xel rafet na ngir ñu jox la ci ay xalaat wala yow nga xalaat ci ba noppi léegi nag di natt yow li nga xalaat ba xam jub na wala jubut rafet na wala rafetut nga xalaat mbir tëgg ko ba mu jub ci yow nga bind ko teg daal di woo suñ maxtaaram ñëw nga ne ko man de damaa bëggoon def nangam ak nangam doon la ci laaj xalaat daal di natt yow xalaat bi nga xalaat ba xam moom noonu lay xalaatee war wala déet bu ko defee nag bu xalaatee beneen xalaat jox la wala mu dëppoo ak yow nga xam ne kon bii nga xalaatoon xëy na jub na bu xalaatee beneen xalaat bu wuteeg yow jox la yow it nga rafetlu lim xalaat daal di xool nag natt ñaari yi lan moo ci gën a nag dal sa xel nga wéy ci loolu mooy la alxuraan doon wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa izaa azamta boo doogoo nag nga daal di def tawakkul alallaahi daal di wéy
fa tawakkal ala Allah. bokk na ci àq yi nga xam ne jullit bu ne ameel na ko mbokkam muy bu ko déggee mu tisli wax alhamdulillahi rabbil alamin mu delloo ko wax ko yarhamukallah muy mu ndokkeel ko. loolu tamit ci àq yi nga xam ne dañ koy sàggane lu baree bare ci tey it ci àqee lislaam yi la bokk. ndokkeel ko tisli mbokk yi ci àqee lislaam yi la bokk. jullit boo dégg mu tisli waaye am na ñoo xam ne nag am na ñoom diw moom dañuy tisli dem seen yoon moom duñu wax dara far da nga leen diglu ba sonn duñu wax dara. te loolu ñu bàyyi xel ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu teqali na ci ab taalibe bi akub sëriñ ñàkk wax alhamdulilah ci tisli Sëriñ Tuubaa nangu na ci ab taalibe ci sëriñ joxaat ko keneen. mu ngeen gëstoo ci kilifa yi dañ leen ko wax ci njaareem nit ñëw na ci wetam tisli am na ko tisli léegi fi ne déggoom wax dara boobu waaye fi ne ni kooku bi mu tislee sëriñ bi ne tekki diglu ko diglu waxul dara mu ne ko kan laa la booyaloon ci fere yi mu ne ko diw mu ne ko bàyyee ko te dem ci keneen. kon da nga xam ne ci njàngalem lislaam la bokk ci njàngalem Sëriñ Tuubaa la bokk. nit bu tislee dafa war a wax alhamdulillahi rabbil alamin bu ko defee nag yow bi koy dégg am na noonu lislaam sant noo koy gàggantee mooy bu tislee na tekk yow neel alhamdulillahi ba xam moom dana fàttali ko déet. bu fàttali ko daal ne alhamdulillahi rabbil alamin nga ne ko yarhamukallah daal di xaar ba xam moom dana la delloo yahdikumullahu ji wala déet. loolu am njàngale la moo xam ne ci lislaam la bokk. léegi nag bu nit tislee am na ñoom bu ñu tislee mën nañu wax alhamdulilah waaye boo leen waxee yarhamukallah duñ xam luñ cee teg ñoom tamit. loolu tamit dafa war jullit bi mu sonne ko jéem a xam lan la lislaam di xaar ci moom. bokk na ci àq yi it bu la sa mbokk feebaree nga dem seeti ko sa mbokk mu feebar loolu tamit mbokk yi ci àqi jullit bu nekk ak mbokkum jullitam ci la bokk. saa boo déggee ne sa mbokkum feebar na da nga ko war a seeti. dafa bokk sax ci principe yi nga xam ne moo waraloon sax ñuy dem ci jàkka yeeg yooyu daje ci jàkka bokk na yooyu da cee bokk sew-sew yooyu la bokk. nit ñi nga dajal ci jàkka ji koo ci gëj a gis laajal ba xam lu ko téye boobu boo julli jàkka ji juróomi waxtu yëpp gisoo Seex Abdu laajal ba xam lu ko téye buñ ne xëy na kat daa mel ne ko koo soj boo jullee takkusaan nga doxantu jaar. loolu mbokk yi ci njàngaleem lislaam la bokk. waaye mu am ci nag lu neex ci seeti ku feebar it da cee bokk di ŋàbbu dara ci seeti ku feebar la bokk. dañ mooy tandiku seeti ku feebar ak loxoy neen kese noonu boo ŋàbbee ñaar dooy pom sax mu baax yooyu fen day faj feebar fi nit ñi. am na kilifa yoo xam ne boo doon seeti nii fi ni di ŋàbb pom nii léegi tey ñu tane di ñëw jàkka ji. bu la ca gën a kii nag moom mooy bu faatoo bu yàlla defee mu faatu tamit islaam da lay sant nga gunge ko ba jébal ko boroomam. kon daal ñu xam ne yooyu yëpp ay àq la yoo xam ne maanaam day yu sew nag yoo xam ne dafa mat di waxtaane te mat di bàyyi xel. ay yu sew la yoo xam ne da cee bokk te dañ koo sàggane. yooyu yëpp nag xeex la boo xam ne li ñuy wooyee tubaab yi niñ tëggee ñoom niñ tëralee seen dundin dañuy fexe ba gañe ci julli ñi nangu ci ñoom yu baree bare yow julli ñi duñ ko yëg. te loolu mooy li Sëriñ Muxtaar mii di faral di waxee maanaam dañ lay xañ loo xam ne yow doo yëg ne yow ñàkk nga ko. xam nga li yées mooy yow yëgoo ko xam nga boo ko yëgoon sax dañ ci def pexe waaye ñoom dañuy fexe ba yow doo ko yëg yow doo yëg ne man mi perte naa nangam bi. xam nga nit lim yëgul ne perte na ko du ko wute. léegi nag ñoom xeexi tubaab yi seen xeex bi gën a yéeme mooy loolu mooy li ñu nangu ci yow dañuy fexe ba yow doo yëg ne nangu nañ ko ci yow da ngay dox rek di dem. wax naa ko bu yàgg rek ci jotaay bari na fii ñu bare ci ñuy dund ci jamono boo leen karoon laaj leen lu leen indi jamono maanaam lu ngeen fiy def danañ téen danañ cappali bant danañ xalaat 5 minutes doon laa wax ñoom lu ñu fiy def ñoom. am na ñoo xam ne xamuñ lu ñuy def ci kaw suuf ñoom xamuñ ko lay naa si am na ñoo xamuñ lu ñu fiy def te kenn ku ne ci yéen rek na ko natt ci nit rek nga laaj ko saa yow looy def àdduna lan mooy sa procès àdduna maa loo fiy def am na ñoo xamul lu ñu fiy def dañ fay nekk nii rek waaye xamul lu ñu fiy def. loolu nag ab jullit da ko mata mooy da ko war a bàyyi xel bu baax maa ab jullit dafa war a xam lan lay wut àddunaam lu mu fiy def wala boog lan la fi bëgg a def boog sax président war naa xam lu mu fi bëgg a def boog sax kon dafa bokk ci
dafa bokk ci yeneen yi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale mooy jullit bi yëg boppam maanaam yëg ne moom dafa nekk ci kaw suuf te daa am lu mu fiy def si dafa am mission bu mu fiy dox te daa war a fexe mission boobu mat léegi nag mu xam ne mat googu mi ngi nekk ci digganteem ak ay mbokkam mbokki jullitam mbokk yi nga xam ne ñoom la dëkkal maanaam nit moom dong moom ngir mu taxawal dara yaakaar naa du yomb ndax xam nga moom dong moom suñu borom da ko féetewoo ba pare moo tax ku bëgg a dong rek doo dem il faut nag nga jëflante ak nit ñi suñu borom moom dong la waaye keneen ku mu doon yàgg keneen rek baa du sotti moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne tahaadu tahaabu xam nga tahaadu bu ko waxee rek mooy dee leen joxante addiya man damay xaar rek ku ma jox yaa ni man ku ma taseel bu làmbee poosam ma defee damay jox addiya mais man parewu ma mën pour joxe addiya loolu islaam santaanewul loolu day bëgg man bu ma génnee fii gars yi jox ma lu gàtt mu amee 20 000 léegi ma demee jox suñu faalu 5 000 sax mu baax waaye yow bu fekkee joxuñ la dara it nag day xaw a doy waar moo tax ngeen di joxe dana ci baax waaye nag joxe bi ñu gëm ne joxante la war a doon maanaam essence la war a doon day joxante dem ak kër gi am na ñoo xam ne tey bokk na ci seeni ayib yi gën a rëy mooy duñ ndawtal lañ koy yaakaar naa duñ ndawtal loolu moom gars yi bari nañu koy jàmbat fii am na ñoo xam duñ ndawtal dañuy teew rek léegi nag nee nañ ngeen ndawtal di bàyyi raaxaloo bi ndawtal fi ne lu baax la bu ñëw ci xew borom xew yi nga koy ndawtal loolu am solo la lislaam da ko bëgg lool ndax day yokk ak cofeel tey di fexe muy doon tamit lu am solo nga xam ne ki nga ko jox bu téyee ci loxoom dana yëg ni li nga ko jox am na solo waaye jox la këyit bu ndaw boobu nga xam ne daanaka doo yëg ni am na loo nekk sa loxo loolu tamit taxul ñuy wax bokk na ci yi nga xam ne tamit àqi lislaam la mooy sa mbokk bu nekkee ci ay njàqare maanaam bu nekkee ci xat-xat nga ànd ko ak moom nga wetti lente ak moom wan ko ne ko yaa ngi ci wetam yaa ngi koy bokk ak moom jafe-jafe yooyu mu toll nga xam ne boo ci mënul dara it wettali gonte gi ngi wettali gonte ak moom loolu da koy motiver da koy gunge ba moom daanaka duuti yëg sax naqar woowu mu nekk loolu moo tax ngeen di gis islaam santaane bu nit amee mbokk mu wàññiku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan dem leen ca ngeen wutal ko ay togg ndax am na la ko doy yaakaar naa loolu day firi ci wolof kooku day am fu mu toll foo xam ne moom la muy soxla mooy wéttal ku toog ci wetam di ko gunge ci defal ko ak dalal xelam loolu tamit islaam da ko santaane ci mbokk mu ne ak mbokkum jullitam léeg-léeg nga gis ku xuloo ak soxnaam ci kër bu amee ku koy wéttali rek naqar woowu yëpp mën nay xaw a wàcc ndànk-ndànk waaye bu fekkee ne da ngaa bëgg a dong gis boo xuloo ak sa soxna da nga mer ba te doo gis ku la wéttali te yooyu day aggraver a naqar fan yéen a ngi dégg problème yi doon xew ñàkk partage aw naqar rek moo koy jur comme ki amoon problème ba mujj xaru yaakaar naa imaam defoon na ci xutba bu am solo boo xam ne nit ñi fàtteeguñ ko ak it di jàppalante ak nit ci sa alal yooyu mbokk yi dafa bokk ci li ñu war di def jàppalante ci alal bañ a sax xaar xew rek am xam nga léeg-léeg gis koo xam ne dana la leer ne jamono neexut te yow for nga dara nga ci téq dara seet sa benn mbokk rek nga bett ko jox ko loolu it dana yokk ak cofeel lool ci nit dana yokk ak cofeel bu baax a baax amoon na kilifa gu baax goo xam ne moom neewoon na jàll rek bokk na ci it yi nga xamante ni alayhi salaatu wasalaam santaane ne ko te wax ñu bàyyi ko xel bu baax mooy di bokk ak sa mbokk mbégte comme ni ngay bokkee ak moom aw naqar nga koy bokkee ak moom mbégte tamit muy saa bu nekkee ci mbégte nga ñëw ànd ko ak moom wan ko ne ko yow it am nga mbégte ci mbégte moom mu am kontaan nga ci waaye nga bañ koo iñaane xéewal googu ko suñ borom jox ku ne xam ne ni léegi day mel ne iñaane moo gën a bari bokk ak nit mbégteem ndax ku ne xam ne gis nañ lii xew léegi bu nit waree oto bu xaw a bakkane gars yi li ñuy lijjanti mooy pexe yim def ba am ko ci yooyu la ñuy sonn lool di xool moom fan la jaar ba am lii bu defee rek kër gu rafet ñu sonn ca lool di lijjanti nu def ba defar ko buñ gisee mu sol mbubb mu baax ñuy lijjanti fu mu ko jëlee nga xam ne ñoom dañuy sonn te ndeysaan kenn tegu leen ko moo tax fi ne islaam day bëgg nit ki amee xol bu laab maanaam amee
ak xol bu sell ci bañ a iñaan la taxaasadu wala tabaaxadu wala tanaafa yooyu noonu alayhi salaatu wasalaam di wax yooyu rek moo koy jur mooy li ñuy wax ku ñeetaane iñaane maanaam ñee mooy tax a iñaan ab julli wërta ñee moroom julli dem ci lu dul xéewal suñu borom maanaam dafa war bu amee xéewal waru koo ñee waaye da ko war a xeemee ma am rek waaye moom na ñaan yàlla xéewal googu sax ci borom kii ko am waaye mooy mu ñaan suñu borom defal ko xéewal googu waaye bu mu ko ñee ndax boo ko ñëwee rek boo yeexee da nga ko iñaane te yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne balaa seen gëm yàlla mat faw kenn ku ne li nga bëggal sa bopp da nga koy bëggal sa moroomu jullit laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi mu am point boo xam ne nag point bu gën a bu sensible la boo xam ne islaam yi da cee bàyyi xel bu baax muy wattandiku jëw sa mbokk jëw yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne dafa bokk ci àq yi ab jullit ameel mbokkum jullitam dafwal xiibati anhu maanaam di ko défendre ci jëw di ko bañ a jëw xam nga bu ñuy wax défendre ko moom waxuñ yow nga jëw ko far waaye li ñuy wax mooy yow nga boo déggee ñu koy jëw yow nga fexe ba jëw googu noonu dañ maanaam nga fexe ba kenn du ko tudd fu mu nekkul yéen itam alayhi salaatu wasalaam wax daan ne asalaamaaleykum mbokk yi mbokk ji nga xam ne alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ñu bàyyi ko xel muy ngay défendre sa mbokk ci jëw maanaam wattandiku jëw nag dafa nekk loo xam ne fi nit ñi daa xew ba fan yi am na mbokk mu dégg rek mu naan gars yi biir armée yi sax dañu fiy jëw léegi biir armée yi sax dañu fiy jëw te muy loo xam ne islaam dafa bëgg ñu bàyyi ko xel bu baax te di ko wattandiku mu wax ne bu fekkee ne nit ki bàyyi na jëw teñ nga daam teñ koo téye foofu ma mën a àggaay waaw doy waar bu ma ko gis nii tam muy jaxase jox ko kii rek ma kii nii waaw léegi mu ne nañu wattandiku di jëw nit mu ngeen nañ fexeen mi xam ne jëw maanaam défendre sa mbokkum jullit ci jëw day bokk na ci lii musal nit ci sawara waxuma yow nga koy jëw de waaye nga koy défendre ñu toog naan muudu nangam nga daan ne sa waaye li ngeen koy seerale nekkut ci moom daal di wane ne loolu ñuy wax amut loolu dafa bokk ci yi nga xam ne nit ki da ciy mën a amee àjjana bu ñu waxee défendre nit ci jëw nag kon day wane ne yow sa jëmm yow moom doo ko jëw léegi da nga gis koo xam ne tey dana wane ni diw sama xarit la wala mu wane ni diw sama mbokk la ba noppi bu ñu ko tuddee ne ko sa waa ji nangam ak nangam moroom paa bi bu ñu koy sa waa ji nangam ak nangam moom day ànd sax ci jëw bi far moom au lieu que moom mu défendre waaye day ànd ak gars yi di ko jëw far te bu noppi bu fa jógee wane ne sama xarit la wala sama nangam da ngay dégg sax mu ne sa waaye kay sama xarit la waaye nag nangam ak nangam daal di continuer moom ànd ak gars yi di wax. moo tax Serigne Touba dafa waxoon mag ñi ne leen na ngeen wattandiku lakk seen jëf yu baax na ngeen wattandiku tuur seen jëf yu na ngeen wattandiku lakk seeni jëf yu baax na ngeen wattandiku tamit tuur seen jëf yu baax bu fàtte wut xibaar bi waaye biñ ko laajee mi nga waaw na ngeen wattandiku lakk seen dàgg ak walaan seen dàgg biñ ko laajee lakk sa dàgg mooy lan mooy jëw sa mbokkum jullit mooy lakk sa dàgg mooy leen walaan sa dàgg nag mooy nga jëw ab yéefar kenn ci mag ñi ne ko mu Mbàkke ñun ñu defe woon ne jëw ab yéefar sax taxu koo am solo mu ne aha kay musu leen jàkkaarloo mu ne ko jàpp ne jëw amul solo musal jàkkaarloo kon nañ xool ba xam nga ko mel ne mudli mi jëw ko moo gën a yomb jàkkaarloo moom di wax ak moom ndax da nga xam ne mbagg yi xaw naa am nu mel léegi nag bu fekkee yow ñeme nga jàkkaarloo Sëñ Tuubaa nee na nga mus jàkkaarloo ba xam moo jëw lan moo dàq kon day wane ne bu ngeen di xool point yi ñu wax yépp
sëriñ bi da ci daan bàyyi xel ci diggam ak taalibe yi di leen ko joxal di leen wan ne lii mooy lislaam lii ngeen war a dunde loolu rek moo tax may indi yooyu noonu di ko lëkkale ak yi alayhi salaatu wasalaam wax ak li alxuraan wax ngir ñu xam ne sëriñ bi islaam rek la doon défendre moom la doon jàngale. dafa bokk ci yi nga xam ne islaam da koy sàkk mooy suturaal sa mbokkum jullit suturaal sa mbokkum jullit islaam da cee digge sax ne suñ borom nee na ku ko def boo liggéey yamal xiyaam moom moo lay suturaalal boppam te ku ne xam ne sutura suñ borom moom ku ne soxla na ko. nit ku ne am nga ci sa bopp loo xam ne yow sax doo ko nettali sa bopp yow sa bopp doo ko nettali sa bopp yow waxuma la nga koy nettali keneen loolu waaye jege-jege am nga sa bopp loo xam ne bëggoo kenn xamal la ko nga xam ne yow sa bopp sax yow boo ko bu ñëwee sa xel dana la soof lool. ku ne nag ci ñun kenn ku ne am nga ci sa bopp loo xam ne doo ko nettali sa bopp mukk saa bu ñëwee sa xel man ba bari le naa ko lool saa bu ñëwee sama xel damay fexe mu génn sama xel. léegi nag rawatina nag sa mbokkum jullit maanaam ku bëggul ku xotti sa sutura bul jéem a xotti sutura sa mbokk ku bëggul ku xotti sa sutura bul jéem a xotti sutura sa mbokk. dafa am ay bor yoo xam ne ku ko leble wallaahi xasim ba boo nga waat ne da nga ko fayu. am na ay bor yoo xam ne ku ko leble faaw nga fayu yàlla nañ ci yàlla musal maanaam doomu aadama nit sutura rek la am kon nañuy suturaalante te jëmmi suñu borom tax. bokk na ci yi nga xam ne ci àqi mbokk jullit àqi mbokk la mbokkoo mooy dimbalante ak sa mbokk ci wàll yépp ci bu mettee ak bu neexee. alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne na ngeen dimbali seen mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee ñu ne ko nit de buñ ko tooñee nuñ koy dimbalee moom xam nañ ko mooy dañuy fexe ba àqam jooju mu jotaat ci waaye moom bu tooñee nuñ koy dimbalee mu ne bu tooñee ni ngeen koy dimbalee mooy ngeen xamal ko ne ko yaa tooñ ba noppi nag fexe bañ jéggal ko ànd ak moom gunge ko bañ kim tooñ jéggal ko tooñ ko noonu kon noonu la ñuy dimbalee mbokk ak dimbalante ak moom ak it di fexe ba di wattandiku nangu ci sa mbokk loo xam ne yaakaaram da caa sori lool nangu ci sa mbokk lu yaakaaram sori damaa xamul nu ma ko war a firee ci wàllu tey ku doon wut soxna ku doon labat soxna ba sori ca lool ba am ci ba yaakaaram dëgër ca yawet nga ñëw jaaraat ci wet gi ci des fexe def say pexe ba nangu ko ci moom loolu yaakaar naa ñu toll ci wut soxna ku ne xam ne am na ñoo xam boo leen ko defee moom dana jaral lu bare maanaam nangu nit nangu dara ci nit loo xam ne yaakaaram sori na ca am naa ci lu wér loo xam ne lu ma xam ci ay diggante ay nit koo xam ne dafa doon labat soxna ba sori ca lool waaye léegi xam nga jafe-jafe bi am mooy gars yi dañuy ngoro te duñ ko yëgal seen nijaay duñ ko yëgal seen baay bu ko defee buñ demee ba sori ci ngoro gi léegi nag dama dem ba jàpp ne mu sottee ci des baay bi ne àndu ci wala nijaay ji ne àndu ci wala yaay ndaw si ne àndu ci fekk ñoom ñaar xawoon nañu sori léegi nag bu ko defee jafe-jafe bi mooy nan la ñuy def ba bàyyente léegi nag kii day ànd ak waa ji nee nañ ay xarit lañ gis nga li mooy doon wax léegi ci ginnaaw nee nañ ay xarit lañ de ñoom ñaar nee nañ ay xarit lañ dañ daan ànd ci yu bari kii mu doon labat ñoom ñaar ànd nañ fa ay yoon léegi nag bi ñu demee nag ba nga xam ne dëggal kàddu gi moo ci des yaay ji àndu ci yaay xale bu jigéen bi àndu ci bàyyi xale bu jigéen bi moom it daa mel ne suñ diw naan moom kay lu soxna si wax rek nga xam ne moom du jël ay responsabilité am soo daal xam ne kon ñàkk na moom léegi nag moom muy baaxlu naan waa ji man de wax dëgg yàlla xale bi ni mu baaxee ni mu yaroo ni mu kiiyee man ma sañoon moom moo ci mënut a jot yow nga jot sax moo ma gënal ndax moom wax dëgg yàlla man xam naa ne nit ku baax la xam naa xëy na dama xool ba xam rek léegi sawaay it moom xamul ne sawaay da koy seetlu mooy mu daal dem dugg moom tamit mu dem dugg daal di ngoro paa bi nag moom ci moom la gën a am yaakaar bi mu ñëwee ne moom daa bëgg xale bi nañ ko may paa bi ne ko yow moom boo ko bëggee mën naa la ko may
fekk li sew-sew bi waral loolu mooy ku njëkk ki mooy li ma wax léegi mooy dafa am ku ko ginnaaw yàq ab deram ci paa bi maanaam dafa am ku ko fa jiitu yàq ab deram wane ne moom du yorkat daa naqari dareet daa bëgg àdduna nangana ba paa bi ak yaay xale bu jigéen bi ñoom ñemewuñ koo may seen doom xam nga moo tax waxal nit dara gravité boobu la am mooy da nga koy yàqal lu bari bari ci àddunaam te doo ko da nga koy yàqal lu bari da nga koy yàqal ci àddunaam lu bari te yow sax doo ci bàyyi xel moom yàqal googu moo ko xañ ndaw si xarit bi nag moom bi ko waa ji waxee ne ko man daal ma sañoon sax yow nga jëm cee dugg ba xam ndax man wax dëgg ma sañoon moom ku mel ne yow moo koy takk sa waay moom it xamul lu xew mu daal dem dugg paa bi mu dem dugg paa bi may ko paa bi ne ko boo ñëwee may la ko mu ñëw wax ko sa waay ne ko ah man de bàyyi xale bi nee na bu ñëwee may ma ko mu ne ko moo la wax loolu mu ne ko demal loolu kay sa waay amul solo léegi daa jàpp ne ngóor si moom pour moom ay gént la daal lii mënut a war na mën a nekk ngóor si dem paa bi jàppal ko bis may ko ndaw si fii waxee ak yéen maanaam man sama jëmm dox nañ ca lu yàgg pour jubóole leen mu të ticc ñaar ñooñu pour jubóole leen mu të ticc nga xam ne daanaka seen diggante moom ca la xaw a yàqoo daanaka ba léegi fi nit ñi dañuy maslaa rek ñoom ñaar dañuy maslaa rek moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko tere maanaam labat ci biir labatu sa morom moom ak it nit ak lu yaakaaram sore moom bàyyil ko fa rek kon ñu bàyyi ko xel bu baax xam ne day dem nag ba ci àgg ci sax mbirum jaay sax da ci àgg comme ni ngeen def yi léeg-léeg nga yor sa loo bëgg a jaay waxaale nit am ci yaakaar waxaale kook yow booy xaw a jubóog yow kee jaar fee rek te tegal la ci ab téeméer rek nga atal ko jox bàyyi kii te yéen ñëpp ay mbokk ngeen yu dëkk yoo xam ne ab téeméer war naa mën a tuuti seen diggante da ngay dégg fi sax léeg-léeg gars yi ne la classe góor a ñu ngi ma demee Touba am ci nangam ma demee Touba am ci nangam gars yi liñ ko tàmbee ma demee Touba am ci nangam nga xam ne que liñ laan moom laa ci am ab téeméer dox seen diggante wala ñaar téeméer naa ma demee Touba am ci nangam léegi dañu war a xam ne mbokk daa ëpp loolu mbokk dafa ëpp ab téeméer ak ñaar téeméer li nga yor nga xam ne ab téeméer rek moo nar dox sa diggante ak kii te yow mën naa am maar day taal yi mën ngaa am occasion boo xam ne dara mën naa xew mu ñàkk ci yow sax lu ëpp ab junni moo tax yooyu tamit ci yi ñuy rafetal ci ak mbokk ci la bokk ñu bàyyi ko xel bu baax bokk na ci yi nga xam ne it islaam da koy santaane bu baax mooy di bañ a wor sa mbokk bañ ko wor ci ay secret maanaam ay mbiri boppam yi nga xam ne da ci dala cee wóolu alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne isa hadasa rajulu bil hadisi summa altafat fa hiya amaanuhu saa bu nit di waxtaan ak nit mbiram di ko wax mbiram ba mu yàgg muy gestu di xool ba xam am na kuy ñëwam déet yow mi may waxal na nga xam ne dalaa wóolu ci li mu lay wax secret bi mu lay wax xool leen rek day mel ne ku fekkee nit ñi waxtaan yow bu ma lay wax loo xam ne bëgguma kenn am ci yoon danaa vérifier environnement bi ba mu leer ma ne fii ma la koy waxee yow doo nga lay yem kon rek xool leen ko gars yi léeg-léeg bu ñuy wax dañuy wax bu yàgg classe ablaat géej gi dañuy wax di gestu rek xanaa duñ bëgg kenn am ci yoon loolu noonu dafa nekk li ñu wooye amaana loolu la ñu wooye amaana loolu bu la ko nit ki defalee rikk na nga xam ne islam da la sant ne loolu noonu bu mu senn fenn moom la gars yi nangu ci ñun di ko tuddee homme d'état maanaam koo xamante ni day xam lu baree bari waaye nag dana mën a toog ne ñugg ak moom waaw comme mel ni diw rek am na koo xam ne lu bari xam na ko waaye néew wax la loolu la lislaam santaane maanaam da ngay xam lu bari mën a doon kuy denc secret ba gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam laata koy suñu borom di jox laata mu koy yónni waa Màkka gépp al amin lañ ko daan wooye al amin maanaam mooy ki nga xam ne moo gën a wóor ku wóor ki mooy baat bi may tuddee Sëñ Abibu mais aminul usra mooy aminul usra Sëñ Abibu mais ngeen gis ne mooy famille Sëñ Mor Jaara secret yi bëree bëri moom xam na ko waaye du ko wax kenn loolu nag dañ koy soxla ci ab jullit maanaam mu xam lépp xam lu bëree bëri waaye nag kam ci war a wax rek la ciy wax waaye am na ñoo xamante ni tey buñ toogee la ñuy yàkkamti rek mooy toog ba ubbi ko luñ xam danañ ko wax te duñ ko segg sax dañuy xam yëpp ñaaw yëpp la ñuy wax loolu dafa bokk ci yi nga xam ne mbokk yi islam dañu koo tere ñu koy wattandi ko bu baax fexe ba doon nit ñu wóor nga xam ne dañ la wóolu ci ay secret
fexe bay wóolu la ci secret mbokki soxna yi ñu bàyyi ci xel ne am nañ ci wàll yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na soxnaam su mu bàyyi woon soo xam ne oustaz ci wax ko mbir ne ko bu ko waxaat ci la ko bàyyee woon wax ko mbir ne ko bu ma ko déggaat fenn daal di am ñaari fan ñett mu déggaat kenn ci soxna yi keneen ci soxna yi laa wax ma ci jàmbur yi de keneen ci soxna yi ci biir kër gi la dégg mu wax ko mu xam ne lii diw laa ko waxanteeloon ci loolu la ko yewee woon donte ginnaaw bi am nañu ci xewaat ba suñu borom digalaat ko mu jël ko waaye yooyu nañ xam ne dafa bokk ci yi fondamental yi gën a dëgër ci lislaam téye secret mbokk yi dafa bokk ci li gën a dëgër ci ab jullit day am bàmmeelu biir tey mën a téye dara am na ñoo xam ne tey buñ demoon fenn ba ñëw nii wala ñoo am jàmm dañoo yëli ko moom la Cheikh Tidiane Al Maktoum naan am na waa ji dañ ko wax secret bi mu ñëw toog mooy xisatu sul xar nay ni yaakaar naa day dégg bari Cheikh Tidiane daana ko nettali sul xar nay ni nga xam ne daa gis buur beeg ñaari béjjéen yi waa ji ñëw toog ci mbooloo mi toog bëgg naa wax problème bi te nee ko boo ko waxee ma ray la buur bi nee na ko mu koy dégg ngay dee mu ñëw toog ci mbooloo mi naan man de tey jii yow buur bi de léegi mënu koo wax saa bu xaajoo bëgg koo wax rek xelam dem ci ne bu ko waxee ñu rey ko mu bàyyiwaat nga xam ne na fa mujj mooy daa mujj dem ba ci àll ba mu wàqe gas ba mu xóot mu daan ne buur bi daa ami béjjën daal koy yàbbi suul ko ngir bëgg a mën a am jàmm rek ngir faaw mu wax ko waaye lu doy waar la am nañu ko tàmm nag ñoo xam ne wax moom liñ ci mel daa doy waar nga xam ne daa dem ba ci àll ba mu wàqi ba mu xóot mu daan ne buur bi daa sax ay béjjën dara koy yàbb ci suuf si suul ko ngir bëgg a mën a am jàmm nji nettali yu bare bari nag ginnaaw bi ñax dafa sax am jur bu ko lekk daal di ñëw ci dëkk bi nga xam ne na jur gi daa ŋàquma daa nag comme nag bi daa nàññ rek ñëpp waa dëkk bi di dégg baatu buur bi daa sax ay béjjën léegi nag nee nañ buur bi woo ko ne ko dama lay rey nag ndax yow lii yaa ko nettali mu ne ko mu waat yàlla ne ko nettaliwu ma ko daal koy wax ne ko noonu la def nga xam dañ ne wax ji bi mu ko yàbbee ci suuf si ñax ma fa sax moom la nag wi lekk damay joxe kii rek nii rek moom la nag wi lekk nag woo bi mu lekkee ñax mi dafa ñëw ci dëkk bi nàññi bi mu nàññee ci dëkk bi nit ñi dégguñu boobu nag mais li ñuy dégg mooy buur bi daa sax ay béjjën la ñuy dégg li nga suñu borom ni mu kiimaane te xisa bi ma leen nettali xisa suñu xam ne mi ngi ci alxuraan karim ngir wan leen rek ne maanaam nëbbu secret suñu borom da cee bàyyi xel bu baax te it da koy dénkaane bu baax a baax ñu fexe ba kenn ku ne yar ci sa bopp kenn ku ne yar ci sa bopp ci di xam noppi kenn ku ne am nga ci sa bopp loo day sëkk waxtaan kenn ku ne am nga ci sa bopp loo day sëkk loo mën a waxtaane yow del partager ak nit ñi sa problème bopp bokk na ci yi nga xam ne it islaam da koy xaar ci mbokkum jullit muy worma maa respect ci baat bi gën a jege li ñu woowee respecté sa mbokkum jullit mbokk yi lu lislaam bàyyi xel lool la te muy loo xam ne it xaw naa tumuranke léegi bañ a xeeb nit ki bañ koo reetaan bañ koo doyadal bul ko xeeb ci melokaanam bul ko xeeb ci mbubbam rawatina nag doyadal googu ak xeeb googu nga koy def ci kanam ay mbokki ay nawleem ci kanami nit maanaam li ñuy wax gotti nit ñëw ci biir moromi nitam nga koy ñàkkal fayda ak di ko suufeel loolu yi du lislaam condamné lu lislaam tere la imaamu Saafi yi nee na woon laa tuxassir fi xaqi aqiika i'timaadan ala mawaddatihi am na ñoo xam ne da ngay am cofeel bu rëy ci ñoom yow nga ñëw di génn cofeel googu ñoom ñu lay suufeel di la ñàkkal fayda loolu noonu bari na lool ñum xañ nit nga xam ne moom da ngay am yow am loo yërmaane joo koy ëmbal ak cofeel waaye boo ñëwee ci moom ni mu lay accueillir ni mu lay dalalee man nga caa mer ba ca ngay doxi far daal koy bàyyi far daal waaye damaa ñàkkal fayda moo tax islaam di wax ñu bàyyi ko xel bu baax xam ne nit ku ne
sa mbokkum jullit dafa am ay warma ju war a jox sa diggante ak yow rawatina ku la bëgg moom kooku da nga amul fayam ci yëg ko ak delloo ko ci xel googu ak yëg ak bàyyi xel googu noonu. bokk na ji nga xam ne alayhi salaatu wasalaam santaan nañu ko bu baax di ñaanalante tey wattandiku meroo ak tongoo wanante ginnaaw ba tëkkoo ci sax wane ne diggante ñaari jullit sax buñ doxee bu dogoo doxee seen diggante lu mat ñetti fan nee na ku ci njëkk a nuyu morom ja rek moo ca gën ku njëkk a dellu ginnaaw rek kooku mooy yore ngëneel la. ak di ñaanalante aw yiw di dimbalante bu baax rawatina ci loo xamante ne luy am njariñul àdduna ak leen jure njariñu àllaaxira man istataa minkum an yanfa'a axaahu falyanfa'hu ku ci mën a dimbali jariñ sa moroom rek islaam loolu sant mooy nga fexe ba jariñ ko. di watandi ko tamit di sàmmonte tamit ci tamit di rab maanaam li leen boole muy sadaaxa moom ak xaritoo la wala ak mbokkoo la li leen boole kenn ku ne ci yéen di ko sàmm fexe ba du yàqoo ci moom. ndax alayhi salaatu wasalaam dafa ne ñaari nit bu leen amee leen xasee boole muy suñ borom ak mooy yàlla rek moo leen war a tàqaliwaat maanaam lu jëm ci lu jógewaat seen borom rek moo leen war a tàqaliwaat. kon yooyu tamit yu mat a bàyyi xel la di def li ñuy wax isaar di fexe ba li ngay am nga koy bokk ak moom ba sax bu doonee benn mu jaral la nga ñàkk ko te moom mu am ko. dañuy wax ne nu ko wolof yi waxee puusante ndabul teraanga ba mu toj moo gën di ko xëccoo ba mu xar puusante ndabul teraanga ba mu xar moo gën di ko xëccoo ba mu xar maanaam ab jullit dafa war doomu jàpp ne lii njariñ la mu gën koo yéene moroomam ci boppam. dañuy wax ne saxaaba yi daanañ bokk ndabul guddi lu ndawal nekk ñu xëy ndawal ga des ca bool ba xam nga day nekk ak lëndëm ñuy lekk ci ak lëndëm ndawal nekk ci bool bi ñu xëy ndawal gi des ci bool bi kenn ku ne ñoom bu làmbee daj ko da ko fi bëgg a bàyyil moroomam ku làmb daj ko bàyyil ko fi moroomam ba bàyyi fa ndawal ga bu ñu xëyee fekk ko ci bool bi ku ko essayé woon fii xam la ca mujj nag mooy bu yàlla defee mu génn àdduna nga gunge ko te di ko ñaanal te sàmm njabootam ginnaawam wéyal kóllëre gi ak jëflante bi yàlla nañ suñu borom defal ñu nekk ay jullit yu dëggu jëflante bu rafet. ñi ngi baalu àq ñëpp bu baax xam naa bëggoon nañu waxtaan boo xam ne dana tegu ci ak lu jub tegu ci xam-xam waaye nag dañuy gëj a nafar ngir yitte yu bari ñu yónni daa xaw a bari waaye ñu jéggulu bu baax ñaan suñu borom ñu fekk jataay bi ay at yu baree bari ñaan suñu borom mu def ñu ay jullit yoo xam ne danañ xam lan moo leen fi indi tey di yëg liñ ñàkk di yëg li ñuy nangu ci ñoom ñu mën koo téye wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin